aleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Souleymane Badiane. yaakaar naa ñi doon teewlu waxtaan wi ñëpp seen xol sedd na. yaakaar naa ku nekk ci barab bi rek am nga beneen yëg-yëg ci alquran, am nga beneen yëg-yëg ci métier mi kañ koy tudde sëriñ daara ak nam ci war a nekke. dafa mel ni xam naa mbokk yi dañoo baax rek jox ñu ci kàddu, waaye waxtaan wi ni mu leere ak ni mu amee solo amu ci luñ ci yokk. xëy na nag li Souleymane Badiane daaneele xëy na loolu moo waral ñu jox ñu ci kàddu, ndax dafa doon lu ñu yàgg a seetlu. dañoo yàgg a seetlu ni moom Sénégal moom ñi ngi jàngale, léeg-léeg sax am ci ñoo wax ne ñi ngi yare, ndax suñu daaree moom dinañ yare, waaye nag ci aada rek. waaw yare ci aada moom bëri na ci daara yi, waaye yare ci diine moom moo bëri wut. ni sëriñ Souleymane ubbee waxtaan wi nag ci fàttali ñu am solo goo xam ni yar am na ko solo, nga xam ni mooy wutale nit ak keneen kam doonut, mooy li wutale nit ak mala yi mooy xel rek mi ñuy defar. wax ñu tamit alxuraan ni mu joxe yitte yar, wax na ci lu bëree bëri. dina buñ seetloo rek dañuy gis ni alxuraan ci boppam moom daa dikk di yare. alxuraan day dikk di yare. di ci firnde mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko wàccee ci moom daa wax ni sama boroom moo ma yar rafetal sama yar. suñu yaay Seydina Aïcha ñu laaj ko lan mooy jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko mi rafet yooyu nga xam ne bi ñu ko yaree noonu la mel, yan jikko la mu ñe ay jikko mooy alxuraan. moom sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni moom lañ yeba ci ñun ñu war koo roy, nga xam ni ñun ñëpp dañ ko war a roy. léegi ñu bu ñu ko bëggee roy nag dañuy jàng alxuraan di ko jàngale ci nii ko sëriñ Souleymane Badiane waxee xadis boobu nii mu ko waxee man noonu laa ko yàgg a waxee. waaw xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allama. sëriñ daara yu baree bari mokkal nañ ko, waaye nag yaakaar naa moom du jàng ak tari du mokkal. waaw comme noonu ko waxee loolu lu am solo la. kon xayri yi googu lay tax nit ki dugg fa mooy xam alxuraan ba noppi di ko xamle. yaakaar naa ñu ñëpp ay jàngkat lañ. bu ñu waxoon taalimu Cheikhul Xadim, njàngalem Sëriñ Tuubaa bu ñu ko waxoon dañuy gis ni kon du lu ñuy jàng rek di ko tari, waaye ay jikko la. rawat na xaddis boobu nga xam ne yéen sasam daa wax ni suñ boroom moo may rafetal sama yar. suñu yaay Aïcha daal ni jikko yonent sa salaam mooy alxuraan. bu ko defee nag fi ne lii sëñ Souleymane Badiane wax fi ne ñu bëree bëri ci Sénégal yëg nañ ni ab jafe-jafe am na. léegi jafe-jafe boobu am nag ndeketoo weesuwut ndeket ñun danoo yërewut ci diine. loolu dong la. waaw danoo yërewut ci diine kese. ndax jàngukaay yi am ci Sénégal muy école bi, moo xam école français la wala école arabe bi wala daara ji wala kër gi, ñoom ñëpp dañoo war na àndandoo di yare ci diine. ñëpp dañoo war a àndoo yar ci, ndax ñëpp ay jullit lañ. xam naa école français bi nag moom dansé la moom, ndax école français bi li mu doon dansé mooy moom day yare, moom day jàngale yare di yare. ñu nos ko tamit nag am lu ko tax a jóg. te façon boobu muy yare moom école bi dafa wuute ak sunu diine, dafa wuute sax ak sunuy aada. boo xoolee mboolem ñi jàng ci école yi dañuy bokk ay gëm-gëm, bokk ay melokaan, bokk sax ak col. kon nga xam ne ñoom ñi ngi leen di yar. waaw kon ñu ngi leen di yar te ñi ngi leen di yare ñun savant ak suñuy gëm-gëm, ndax ñun suñuy gëm-gëm bokk na ci fonk say waajur, fonk sa kilifa. loolu bokkuñ suñu aada ñun, ndax suñu aada da ci am loo xam ne dafa jaxasoo ak lislaam. waaye école bi noonu mu yare wax dëgg yàlla wuute na ak suñu gëm-gëm yooyu, wuute na ak suñu aada yooyu. kon nag buñ amee école boobu wala jàngukaay yu mel noonu nga xam ne day ñëw ba ci suñu biir di jàngal suñu njaboot di ko yar te jàngalu ko diine yaru ko ci diine, loolu yaakaar naa ab danger la. kon bu soppi ko amee ba ñëpp jaaxle war nañoo xam li ñu ko teg mooy ñàkk a yare ci diine wala boog ñàkk guñ
ñàkk yar ci diine ba noppi suñ njaboot léegi-léegi ñu koy jël di ko jox koo xam sax dañu koy yaral ci façon yareen boo xam ni wuute naag suñuy aada wuute naag sunu diine. kon sëñ Souleymane ñu ngi lay sant comme jotaay bi jotaayu xam-xam la te ay kilifa mi ngi fi yaakaar naa xol sedd na ci man damaa waxoon ni ñuy former sëriñ daara bi ci turuxu taxfiis ñi ko kaay ñu jàngalal la ni ngay def ba xale bi gaaw a mokkal te doo sonn moom tamit du sonn dama ne woon même ci asaali bu tarbiya war naa amee noonu maanaam li ma bëgg a wax mooy sëriñ daara bi waras na koo former ci ni la ñuy yaree ci diine waaw ndax li ngeen bëgg ci sëriñ daara yi bala ñu koo mën a def dañ leen cee former maanaam sëriñ daara boo xam ni ba mu jàngee kenn jàngalewu ko noonu nga bëgg mu jekki-jekki di toog ak ay xale di leen jàngal ci wolof maanaam jàngal xale bi ci wolof ci wàllu diineem tarbi ko ci wàllu diineem loolu sëriñ daara boobu bu ñu jàngalul noonu mënu ko kon loolu day ñëwaati ne ni ñuy former sëriñ daara ci turuxu taxfiis ba mën a gaaw xale bi mën a gaaw mokkal te moom du sonn xale bi du sonn nag noonu war nañ koo former ci nan la ñuy yeree ci diine ndax sëriñ daara yu bare bari ñoom dañuy fàtte sax ne ay yerekat lañ an sëriñ daara yu bare bari dañuy jàpp rek ne ay jàngalekat lañ ñoom fàtte nañu ay yerekat lañ waaw ndax nii sëriñ Souleymane Badiane waxee yaakaar naa sëriñ daara yi dégg waxtaan yi buñ demee dinañ xoolaat ak seen bopp te loolu daa bari ay firnde ndax buñ gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni sa doom su amee juróom-ñaari at nañ ko digal muy julli su amee fukki at te nangootu julli nañ ko duma te it nañ tàqale way tëdduwaay ci góor ñi ak jigéen ñi dóor la wax de nañ ko duma dañ boo amee fukki at te nangootu julli nañ ko duma yow na nga doon sëriñ daara boo xam ni yow julli sa yoon nekku ci bu fekkee di nga ko def it gone yi moom di jëndu seen ak julli te amaana léeg-léeg nga fitnaal gone fitna yu méttee métti ci mokkulut bindam wala da nga ko yónni demut te yow li nga sa sànq waxoon ci bu amoon fukki at na nga ko duma loolu yow joxu ko sax yitte simi loolu doy waar la waree nii sëñ Souleymane Badiane waxee ak xes sa boobu mu nett yi muy sëriñ daara boobu nga xam ni am ndongaam da koo faat simi loolu doy waar la xam naa nag lu jafe la tamit lu jafe la yare dafa jafe li ma bëgg wax foofu mooy sëriñ daara su xamee ki mu doon te yàlla dimbali ko moom say ndong dañ lay bëgg say ndongo bu ñu la bëggee duñ la faat mukk waaw duñ la faat waaw kon damaa jàpp ne sëriñ daara daa war a góorgóorlu ba ndongaam bëgg ko dangaa war a góorgóorlu ba sa ndongo bi bëgg alxuraan dangaa war a góorgóorlu ba sa ndongo bi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yàlla an loolu si moom ci yara la dugg di loolu lépp ci yara la dugg léegi yooyu yi ñu ihmal nag yooyu ñu sàggane moo tax kenn ku nekk mel nu nekk ka jóge ca daara ji am mel noo xam ne bokkut ak nañ ko xamee woon ka jóge ci école ba comme nu ñu ko waxee léegi ci ñaari dongo yi loolu moo ko waral bu ko defee nag wàllu tërbiya moom day lu jafe nag day lu jafe ndax mooy defaroo waaw ndax sëriñ bi mu mee wooteem bii lu mu wax dani dafa safaxante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko yaral ñi nga àndal ci himma te bu leen yar ci jàngale kese waaw kon li ma bëgg a wax mooy yare ci boppam day lu jafe waaye nag sëriñ daara lam ca man na ko def surtout nag tàmbale ci li jiitu mooy di jàngale diine maanaam sëriñ daara yi seenum yar nañ ci jiital jàngale diine ndax ñi ngi jàngale alxuraan de waaye jàngale diine gi dafa manqué jàngale diine gi nag ñun bu ñu amee comme ni ko sëriñ Touba nga xam ne daana jàngal ay mag ci ay tomb ak ay rëdd wax dëgg yàlla sëriñ daara tamit war naa mën a jàngal ay goreem nag ca lañ tollool ci ay tomb ak rëdd bañ xam laab xam julli xam niñ koy defee wattandiku yu baree bari yoo xam ne diine dafa santaane ko wattandiku lu waaw kon daal ñu xam ni daal ci tënk alquran lu yéeme la waaw alquran lu yéeme la xam naa damay tënk foofu wax ji waaye bu ñu delle woon rek ci suur almakke yi muy fukkat ak ñett yi nga xam ne Yonent sallam am na ko Màkka saare wàcc ak aayu gàtte ak ca lam doon wax ak ba mu demee Madinatu Munawwara saare na mu guddeeg ci lam doon wax loolu lépp na gis ne alquran ñun war nañ koo xoolaat surtout nag bu ñëwee fii jamono toll muy wàllu jihaad nga xam ne alquran wax na ci lu bare bëri waaw yaakaar naa loolu te war nañu ko bàyyi xel maanaam sa diine jaral la waaw sa yu bëri jaral la kon daal ñu ngi jégg lu baax di sant ñëpp xanaa kàddu gi dañu ko sagale rek waaye kilifa yi moom ñoo ñu ko gën a mën jërëjëf